xam naa du ñàkk sax ku teg ma ab dof ngir lii ma mus ba xam cofeel la muy saf waaye ku njortu mbaa nga gis sama ndof fi Bamba laa ko def mi moom samay jëf ngir ne xolu boroom cofeel ga muy sëf bu attanul ko jëf ya saf mbirum dof waaye lu waay di bëgg yàlla ni dëgg Cheikhul Khadim bëgg ko doy nag dëgg Cheikh Ibra Fall mbaa Sidi Anta gaawaan seenu cofeel fi Bamba lañ daayal waan Cheikh Ibra Fall ku mel ni moom ci bëgg waaju ko wax ma weddinaa dug dëgg Cheikh Ibra Fall sëriñ ba yaa ko bëgg sa jëf fi Bamba leer na mi ngi ne fàng cey sëriñub Mor Jaara may borom sàmm sëñ Mor magam ja doomi jaara cey daam sëñ Daaru Njaay Asan murit saadix ba ku ko fi way am ci mbégum yonnen ba ku nekk xam na Cheikh Issa yaaram ba Cheikh Fatita ko Jóob murit saadix ba kenn réerewul saadix ba Cheikh ma numbe xabbaan mbiram fi Bamba rek la tibbe aalim ba Cheikh Mbàkke bu saak sellam ga Bamba taxoon mu wuy si ngir teddam ga jàmbaar ja sëñ Adama Gay moo njëkk joxe mbiram fi Bamba tey dem jàkka waajaa ngi tur wa moo di sayxu muudu faa jama ñang mbiram la jox mahmuudu sëñ daam ca ndaam ku nekk xam daaraam ja te teewu koo diraam fa kër jàmbaar ja mboolem ku jébbaloon sa mbir Cheikh Bamba boole di xëy fa kër donoy yonneen ba ñii koo ci jël di xool mbirum Cheikh Bamba nga nangu wuy si kër dono yonneen ba ñii koo ci jël di xool mbirum Cheikh Bamba nga nangu wuy si kër dono yonneen ba